alors ba tey ci wàllub justice l'affaire des 125 milliards tey ñu xëy xëtu yéen kaay yi xëy fësal ko ni ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Seynabou Ndiaye bokk ci kenn ci soxna yi ñu ci tuddoon ci boobu le dossier moo nag ñu ne tey bàyyi nañ ko mu ñibbi këram obtenir na li nga xamante ni moom moo di ab liberté yi provisoire journal L'As nag tey xëyee di wax wàllub injustice ndax nee na ci nu ñu traité bi lépp dossier daal mu nees dañ cee gis mbir yi nga xamante ni daal tolloowul ci nañuy traité diw ak la ñuy traité keneen ki du doon benn ci nu nu mel tamit ci journal bi fësal ni Les Échos ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di union interparlementaire di union bi nga xam moo ëmb kuréelu way député yi ci àdduna bi nee na ñoom saisir nañu li nga xamante ni moom moo di le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye signale le cas Farba Ngom parce que ce qu'ils ne comprennent pas mooy lu tax tey jii dans cette affaire ñu cité ci ñu bëri te daanaka boo xoolee ci nu mu gën a yaatoo ñañ ko cité ñu ci bëri ñoom ñëpp ñi ngi seen kër menum Farba moom moo ci desandoogum ci li nga xamante ni moom moo di kaso bi nee nañ nag El Malick tontu na leen ni lu nu mel jot na ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllub justice lu nu mel na di ab information bi nga xamante Les Échos tey moo xëy fësal ko ci ëttu yéenekaay yi sa jàngat. benn xam nga affaire Farba Ngom malheureusement Sénégal dafa am benn politique boo xam ni Pastef dañ ko fi indi te alhamdulilah parce que ñun biñ ci nekkee xamuñu woon quoi dañ jàpp ni dëgg la mais avec le temps dafa dem ba mujj leer te li tax mu agsi fii yëpp li ko indi mooy dëggal ay fen bëgg dëggal ay fen parce que xam nga li gën a garaaw ci bàkkaar xam nga fen bàkkaar la mais li daa ci fen mooy nga def bàkkaar ba pare fen yàlla weer la ci fen bi nga war a daw tuub parce que yàlla bu la weeree mooy da laa bëgg yàlla dafa bëgg doomu aadama su la bëggee dimbali da lay weer nit ñi loolu lañ comprendre bu la yàlla weeree yow da ngaa war a daw dem tuub fen bi jéggalu yàlla dellu si waat wàccee sa bopp yàlla yëkkati la mais su fekkee ni yow fen bi da nga ko fen yàlla weer la ngay lijjantiwaat beneen fen bu couvrir fen boobu après bàkkaar bi day gën a màgg léegi nga nekk nag ñi nga xamante ni yàlla du leen gërëm mukk du ñu am gërëmal yàlla ci kaw suuf loolu moo dal Pastef ak Ousmane Sonko affaire Farba Ngom dossier yi ñu doon wax yëpp ci affaire ay Cour des comptes yeeg affaire yi ñu doon wax si affaire lépp ñu doon expliqué wax dëgg yàlla dossiers yooyu yëpp yi ci ëpp dañ dem ba justice leeral carrément ni lii nii au fait en réalité ñoom amuñ ci benn preuve que justice du doxee ñoom ni ñu ko bëgg justice daa am nu muy doxee magistrat yi tey bu ñu nooyoon bopp nekk ay magistrat yoo xam ni amuñu fulla fonk ñu seen honneur kon heure yi nii dañuy topp Ousmane Sonko ci jàpp ñi di tëj boo xam teguñu ko fenn kaaw Farba Ngom nag gàcce moo leen ci dal yàlla da leen cay weer moo tax ñu commencé 125 milliards mujjee ci ñaari téléphone portable loolu moo leen ci dal kaaw Farba Ngom te dara waralu ko lu dul parce que bëgg nañ dëggal ay fen Ousmane Sonko parce que keroog bi Yacine Faye di Yacine Fall di génn di wax di insister bay wax Farba Ngom ci téléphone portable ak yooyu loolu c'était juste pour am loo xam moom la ñuy jël teg ko comme alibi ci loxoy sénégalais yi nga xam ni gis nañu Farba Ngom ñi ñu boole nag moom dossier bi yëpp ñëpp mucc nañ amuñu benn preuve ci ñoom yoon nee na kii chambre d'accusation bi setal na ko ñëpp xam nañ amuñ dara luñ topp Farba Ngom amuñ ci benn preuve bàyyi nañ Tahirou Sarr bàyyi nañ Ndeye Seynabou Ndiaye moomu léegi amatuñ fenn fu ñu la nga am léegi kon lenn rek lañ téye Farba Ngom ku ne xam ko mooy dañoo fekk portable ci moom ci kaso bi te loolu moom peine bi su yàggee ba yàgg wax dëgg yàlla warta duré weer. garde bañ ca tuumal tamit ma nga ca loxoy yoon moom. moom laa c'est-à-dire non xam nga côté garde bi ñu ciy tuumal li ma ci waxoon dafa leer man wax naa ne leen administration pénitentiaire ci boppam ka fa nekkoon doon fuité dossier yi médical Ousmane Sonko ca jamonoy Macky Sall kooku gradé la woon dans l'administration pénitentiaire. je veux dire par là que c'est une affaire qui suit son cours puisque ñoom ñi ngi topp li nga xamante ni moom moo di leeral ko ba tey. coowal téléphone moom laa lay wax nan lañ koy toppee kan lañ koy non xam nga man dama la bëgg expliquer na la foofu maanaam li ñu fa def ci manque de respect par rapport ak l'administration pénitentiaire ci manque de respect par rapport ak te respecté yoon parce que ka nga xam ne c'était un gradé nekk officier ci biir administration pénitentiaire doon fuité dossier médical Ousmane Sonko ñu xam ko def enquête jàpp ko Macky Sall da ko futti daax ko ba ko Macky Sall futtee daax ko xool la mu def délit bu rëy la dossier médical la doon fuité dossier médical boobu mënu na taal réew mi loolu du propre militaire du mel noonu militaire day am sutura militaire dafa am ay esprit d'équipe yu nekk si ñoom mu jël dossier médical bi nekk kilifa ci administration pénitentiaire génn ko di ko génne bi ko Macky Sall xamee ñu jàpp ko def enquête dañ ko futti daax ko parce que ba ñëwee dañ ko jëlaat def ko ci biir administration pénitentiaire joxaat ko yeneen ndombal tànk yu gën a dëggal loolu rek diviser na administration pénitentiaire parce que militaire daa am nu muy mel léegi nag loolu laa ma ni bu kon léegi naka lañu mën a bàyyee patron wu ko kilifa ci biir administration pénitentiaire parce que da doon fuité ay dossier médical u détenu politique wala détenu whatever n'est-ce pas après léegi moom après ñu ne dañuy condamner benn soldat bu nekk foofu benn agent wu administration pénitentiaire parce que moom moo jox portable Farba Ngom maanaam day am ko fóote
koo xam ne moom après bu fautee parce que politiquement dafa fauté woon ànd ak ñoom dara du ko ci fekk am koo xam dafa fauté politiquement àndul ak ñoom dañ koy punir est-ce que comprendre li ma bëgg expliquer c'est que loolu moo tax ma loolu laa mais léegi man dama ni léegi Farba Ngom amul sénégalais bu mu leerul ni amuñu benn preuve ci moom léegi nag su fekkee amuñu preuve la moo tax ñu téye ko la moo tax ñu bàyyi kii grand bi Lat Diop waaw lu tax ñu bàyyi ñi doon ci ñëpp ci affaire dossier yi même pas mal ndur ñu takkal bracelet tamit ay Mamadou Gueye dugg na fa nii de mais c'est-à-dire xoolal képp ku ñu mën a topp bu ñu la toppee nit boo ko toppee amoo preuve ci moom da nga ko war a bàyyi mu dem Abdou Nguer nag toog na fi nga toog laajte ni pourquoi ci même dossier boobu nga tudd ci Mame Boye Diao te Mame Boye Diao mu ci biti moom daje na ak moom Kolda barki Demba Ndiaye te ci même dossier boobu lañ teewee ki nga xamante ni moo di Mamadou Gueye mais moo jaaxal ñëpp moom nag laajte na lool justice à deux vitesses bi moo jaaxal ñëpp loolu la ñëpp di wax te loolu lañ doon xeex te injustice Sénégal fu mu yeggoon rek dañoo gëmoon ne injustice moo ko fi yeggale woon mooy pouvoir exécutif politique yu jël di abuser ci justice bi moo taxoon Sénégal tàkk nit ñi di dee kenn nelawul kenn amul jàmm loolu tey fi justice yóbboon Sénégal ba nit ñi di reyante Macky Sall dañu duñ ko may li mu ne am na dossier yoo xam maa teg sama conc Ousmane Sonko moom li ñu ko may dafa ëpp taxaw carrément ne diw dañ koy jàpp danaa effacer diw président assemblée nationale taxaw ne ñoom dañuy effacer ay magistrats c'est-à-dire yooyu yëpp daf fi nekk quoi loo xamante loolu Macky Sall sañu ko woon te ñu ngi koy dund te tey waa Pastef gi taxaw di ko défendre di ñu xool bët ak bët nii tuxuñu naanuñu soluñ sax ay lunettes c'est-à-dire loolu laa lay expliquer quoi pour nga comprendre ko pour Sénégalais yi xam ni ñun li ñuy xeex ni loolu moo fi nekkoon démb te tey la ëpp doole Farba Ngom nag moom sooy yàlla da koo may ndam ci kaw ñii lu koy gën a téye ci kaso bi di gën a am gàcce amul nañ ko toppee amul lu bàyyi tey du sax lu bàyyi ñeneen ak ñeneen mënatuñ ko téye ci dossier boobu lan lañ koy téye ay portable léegi nag ba xam ndax ku yor portable ci kaso bi da ngay tëdd à vie da ngay tëdd 10 ans 15 ans. d'accord ba tey ci li nga xamante ni moom moo di wàllub yoon maa ngi gis Jean-Michel Sène mu ngi def post ni après avoir présenté lors de notre conférence de presse du 1er avril des éléments factuels sur le dossier Azer AE Power, j'ai le plaisir de vous annoncer que la section de recherche m'a contacté. C'est précisément ce que nous avons toujours appelé de nos vœux. Je leur ai ainsi signifié ma disponibilité pour donner toutes les preuves nécessaires à la manifestation de la vérité. Le numéro Michel Sène posté comme pour dire que ni l'affaire Azer l'affaire des 37 milliards moom jeexagul ndaxte Jean-Michel Sène convoqué nañ ko foofee ci Jean-Michel loolu la waroon wax ci publication bi la section recherche maa convoqué loolu la waroon wax rek waaye ay maa contacté ak maa lii di rafetal convocation la benn waaye nee na moom lu ni mel loolu la yàgg sàkku benn ngir nee na ñu mën a leeral une bonne fois pour toute cette affaire mu sàkku ko mu ñàkk ko sàkku section recherche da koo convoqué na wuy ji point ak moom keneen day dem moom waa jë bu dem lu muy def bu dem lu muy def confirmé disponibilité moom koy fas yéene dem wuy ji bu dem lu muy def benn ba mun na def comme ñenn ñi bandul ni aw ma temps waaye dafa dem de mu ngi wuy ji loolu dina wuy ji de affaire Azer bi nañ dem rek mais coowal Azer bi nag gudd na de Thierno Alassane Sall da ci liggéey bu mucc ayib parce que bëgg ko étouffé Ousmane Sonko ci Jean-Michel la taxawee ci mbooloo yëkkati loo xam ne ko da nga set wecc nekk juge nekk magistrat àtte ko seetal ko ci benn meeting ci meeting bu nit ñi daje mu taxaw waa Pastef taxaw yëkkati Jean-Michel ne ko da nga set wecc jëloo defoo dara nekk juge nekk procureur nekk gendarmerie nekk lépp àtte ko def lépp léegi nag avec le temps Thierno Alassane Sall liggéey bu ñu ci liggéey bu mucc ayib na leerul est-ce que comprendre nga xam nga loo comprendrewul ak loo xamul bokkul na leer suñu bopp yi lii leerul na leer. mais lu nu mel ci la lañ jëm pour leeral ko. waaw ñu noon bismillah léegi Jean-Michel section de recherche da ko convoqué. na wuy ji. te nee na dina dem yóbbu preuve yëpp ngeen ñu mën a leeral dëgg bi. bismillah foofu la mais beneen bi tamit bu jëlaat boobu ba tey tamit temps muy l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang à rappeler que nag Mame Mbaye Niang jóge na ci 200 millions yi mu doon laaj ci léegi 500 millions lay laaj. ba noppi itamit defar beneen procédure parce que nee na Ousmane Sonko dafa jël turam bi nga xamante moo nekk cité kër góor gi daal di changé ki li nga xamante ni moom moo di tur yeeg. waaw def kii quoi def ko ki turu keneen pour nee na lu ni mel jublu ci lu dul bañ ko fay. loolee la Mame Mbaye Niang xamle procès bi nag mi ngi ci chambre de Dakar renvoyé waat na ko ba suma jumul le 22 avril au même moment ma seetaan capitaine Dieye Demba ak sama confrère Mouhamed Diallo bu Seneweb ñu yàgg lool nag man ak Diallo depuis DTV jamono bi ñuy wàkk di dox ak Aïda Mbène Niass maa ngi leen di nuyu